yonent bi booy xool vraiment ay jukkam tey am naa yaakaar ne tey boo fi doon wax tey fii ba suba du jeex mais wax ñu rek yenn ci ay jukkam yoo xam ne tey duñ ko gëm loo jeunesse si tey yenn ci ay jukkam sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim gënee ñëpp te bi ñuy ñëw ci arab yi moo tëwoon ñëpp jaaxal leen mooy oyof li ñuy tuddee ak tawaadu wala modestie yonent yàlla Muhammad moo indi ci biir arab gor toog ak jaam di lekk nit ak nit de jël nit ñi séparé leen ni ñii ay jaam lañu ñii ay gor lañu moo indi ci ñoom toog ak ñoom di lekk dañ ko rëyoon dañ jàppoon ni képp kuñ la jaam la nit ñi duñ bokk ak yow lekk bokk ak yow naan duñ toogandoo ak yow ci lal du ngeen séq dara te buñ la rombee duñ la nuyu te yow yaa leen di nuyu te buñ la jëfandikoo ba doyal jël la jaay boo romboo xale doo ko nuyu yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw jaam ñi di ko invité muy dem toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom ëpp ñëpp daraja allahu akbar mujj gi borom daraja yi dañoo rus xam nga yow bu dee da nga jàppee sa bopp ku kawe dëgg la ba xeeba toog ak ñi ci des nga gis ku la gën a kawe daraja nga topp ci ginnaawam nga xëy seen ko ña nga xeeboon mu toog ak ñoom da ngay rus dëgg la nii la wàccee arab yëpp fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalida alqalbi lam fadu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr allahu akbar yàlla dana yonente sa yërmande ju yaatu ak sa xol bu nooy ci nga tàggatee gaañi ba ñëpp ni groupe sukk wër la tey waaye boo dëgëroon xol tiis dëgër Sëriñ Cheikh mooy wax ne tuur ndox sax tuur ndox arab ñemewu ko woon a def nit di ko séen ndax rëy te aji rëy du dem aljanna yonent rëy la njëkk dindi ci ñoom daawuñu war mbaam moo daan xaar ba tàkkusaani suuf mu war mbaam dem seeti Babacar loolu bëri na kilifa yu ko ñemewul fii am ñoo xam ne gis ko non am ñoo xam duñ dugg kalandoo xam dëgg la dañoo rusu dugg car rapide dañoo rusu dugg kalandoo lan moo ci dëgg bëri boobu jamono noonu la amee ñu rusoon a war mbaam yonenti xëy tàkkusaan góor ñëpp toog ci garam place yi mu war ci mbaam bi romb leen cay waay ñu koy xool naan kii du nit nan la mënee lii ak dara jam bi kawe dem seeti xaritam ngir lan dindi leen dox ba yàgg dàllam dagg mu jël ay takkukaay di defar dàllam di defar ay dàllam ñu fekk ko muy toog di rat ay ko gis ñëpp di ko gis rëy googu la njëkk a dindi ci arab yi parce que boobu jamono ña nga boole ko kenn ku ci nekk yaa nga gonfale ba toll ni bato Titanic ngir jàpp ne yow bu yàlla doon wàcce yow lay dénk li mu yor foofu la baataree ñëpp dam ba pare itam dëgg sallallahu alayhi wa sallam mësul wax ci làmmiñam lu dul dëgg allahu akbar ñu baal ñu ci baat bi de waaye loolu njëkk ñu di ko yónni la ko waa Makka tuddee al amin al amin mooy ki ñëpp wóolu kuy dénkaane moom ngay dénk loo ko wax du senn wax de bu ngeen waxee yéen ñaar fa lay yem su wax ji génnee yaa ko génne kon li xew léegi wóorut kon li xew léegi kon nga xam ne tey lépp la wax ak nit ki waaw soo xëyee fekk tës ma koy nekk dégg fekk ka ca mbedd ma loolu nag ñàkk ma fa la yem ak dénk nit xaalis bala ngaa dellu si mu sàkkal ko pexe waaw sallallahu alayhi wa sallam yii la fekk ci arab yi kenn wóolootul kenn xamatul kenn mu ñëw instauré jikko yu mel nii woyof dëggu mën a muñ jub sàmm mën a dékku ay coono yow koo xam ne dañ ko daan fekk mu taxaw di julli allahu akbar ñu fees seen mbàqu giléem ñëw sotti ko du ngaan sax nu muy def jël ndox sotti ci yére yi demaat yoon allahu akbar du tontu du ngaan nit mësu ko xas mu fayu nit mësu ko saaga mu delloo la ko nit mësu ko wax lu ñëw mu delloo la ko fekk nañ ko mu sëgg di julli ba xamante ñëw dëgg ci diggu dox bi defu ko dara la ilaha illallah parce que bugg ko rek mu ne tekk tëg jëwam siggiwul ba mu teggi tànkam te Seydina Ababacar ñëw bëmax ko mu daal loolu bu doon sama kalaat gi sëgg nga dëgg seen tànk si julli gi la ñuy dagg defante ko mais siggiwul Seydina Ababacar la yàlla yabal mu yem ci bëmax ko mu daanu ne leen yéen kii lu mu leen def waaye imam damay def benn comparaison bëgg rek nga jëm ma ko jàngatal mooy en tant que yonent bi nga xam ne képp yàlla bind moo la gën
ñëw nekk xalifa jiite jullit ñëpp. wallaahi wallaahi. am benn modeste bi. wallaahi tey boo ko doon comparé tey ak suñu njiitu réew yi. ci modeste ci mën a baale. ci am xol bu yaatu tey. loo may wax. loolu amatul te dootul amati. sallallahu alayhi wa sallam. déedéet. gisoo ko si suñu njiit yi gisoo ko si. mukk wa xaaza maa xaaza lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratami. sallallahu alayhi wa sallam. imaam mayal ma bayt mayal ma. wa xaaza. allah maa xaaza. lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratami. sallallahu alayhi wa sallam. see xaj maa di den yéen sallallahu alayhi wa sallam. wa xaaza li nga wax neex na de. làq na ci ay teraanga. ak i daraja ak i ngëneel. ku kawe ba yàlla yóbbu la ci goxe asamaan ne la fii mën a indi mbindeef musu fee ñëw. jibril musu fa teg tànkam. ku yàlla bind ak loo xejji ci nguuru yàlla fa yàlla yóbbu yonent ba muy dem ca rañaan gi mbindeef musu fa teg tànk. mu ne ko yow laa fi mës a indi tashrifan li miknati yi ngir won la sa tedd nga ak sa màggaay. laa ilaaha illallah. ni àddina toll wërngal ak li yàlla bind. mu ne ku topp yonti yàlla muhammad topp nga ma man yàlla. ku topp yonti yàlla muhammad topp nga ma man yàlla. sëñ bi tedd nga ak teraanga fa lay yem. teraanga ju toll noonu say xaaj Malik ne ku ko am ci àddina ba pare ne laa yumaaxal deesu ko gam-gam le kenn min tawaaduin ci wàccee boppam. yi ngay gis ay privilège àddina yu ñàkk fayda yi nga xam ne balaa ginnaaw suba mu jeex nga fal ko nit bu toogee ci barab du nangoo tifli sax lu yaramam di xasan sax du xasanu parce que day defe ne bu xasanoo day tuuti jàpp ne na sax warul soj bu sojee du génn ci nit ñi. allahu akbar. parce que day jàpp ne day suufe yooyu la yonente ñëwoon dindi ko ne privilège yu ñàkk solo yi kat nga rëy cee rëy ba nit bu la waxoon bagage affaire yi kiiwul sax nga ne tëjal leen ma ko ci kaso. ah gisoo buur bi ñu waxoon moo fi organisé woon concours woy léegi nit ñi di woy di gañe nekk succès comme tey ni muy amee ay championnat ci bëre mbaa ci leneen arab yi dañ ko daan def ci wàllu woy ku dàq woy mbooloo mi ñëw ñu sagal la teral la dëgg la buur bi gis ko rek xam nga buur day fiir moom jàpp na ni teraanga lépp ci moom lay yem mu ne moom tamit day bokk ci woy yi te ndekk mënut a woy allahu akbar mu bind woy joxe siri bi jël xool woy bi waa ji corrigé xool gis na woy bi baaxul damm na dëgg la mu corrigé ko ne ko woy bi dammul mu ne dañ koo offensé waaye da ko toroxal ci mbooloo mi daal nañ ko tëj ci kaso bi déwén jot ñu organisé waat ko mu ne bokkaat na ñu defaraat ay woyam yi gën a yées sax far woy yu mel na la ñoom ñu joxaat keneen ñëw toog moo jiite siri bi xool gis na woy yi baaxul mu jël kayit bi jox buur bi ne ko am téel mu téye mu waax dem ba ci kaso ba ne waa ji ubbi mu dugg tëj toog jàpp ñaamam xam nga corrigé na ko waaw boobu moom waaw mooy leer na ko ne bu ko corrigé ci kaso ba lay dugg léegi mu ne jarul moom mu jox ko laaj na ko ci kaso bi mooy corrigé na woy bi déjà xam nga loolu fa la rëy yam sallallahu alayhi wa sallam nag daawul doxee ci noonu moom moo tax góor gi ne laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratin gis nga bu ma sànni tëll ci mbooloo gaa ji jóg mu ne toog leen kenn jóg allah masul nangu ku ko jógal comme ni ñuy def nii kilifa tey jug ñëw fekk si ko waaw bu sëriñ bi doon ñëw wala président di ñëw ñëpp jóg taxaw laa ilaha illa am ñoo xam ne boo leen ko deful ñu mere la ba àllaaxira billaahi am na sëriñ soo xam ne buñ doon ñëw ci jataay ñëpp jóg yow jógoo seen diggante jeex na ndax dañuy añaane sama daraja dañ jàpp ne da ngaa wàññi daraja moom bu gaa ñi nee bëri toog leen bu ma toog leen bu ma kenn jógal kon yonent bi kon bu doon ñëw si mbooloo bu ñëpp jógee mën a toog leen te bu ñëwee ginnaaw lay yem du xuus dëggal ma loolu du jéggi mbooloo may wëlbatiku waat jàkkaarloo moom ba mu mujj nekkaat ci pegg bi c'est-à-dire yooyu la fekk mu bloqué woon àddina mu ñëw débloqué ko te ni mu ko débloqué mooy dara ju nit ji jaay mu ëppale la ko bu dee siiw moo ko ëppalee ba mu ganee jamono tuddatuñu kuy mindeef ci àddina dëgg la laata yonent di ñëw ku ne siiw na waaye bi mu ñëwee daa fay ñëpp dëgg la kenn tuddatul kenn kenn toppatul kenn kenn woowutul kenn ñëpp di waxtaane yonent dëgg la daraja yëpp daa am c'est-à-dire kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin góor gi ne wa rabbil kaabatil xaram mu ne waat naa ci néegub yàlla bi waat naa ci borom néeg bi le bi yonent ne cëpp judd
mbooleem borom daraja yëpp seen daraja daa sippeeku kenn tuddatul kenn ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu yëpp mu tal leen daraja yooyu ba mat teg ko fële di toog ak saxaaba yi ci suuf bu toogee ba sonn ci suuf lay tëdd féexlu da daan tëdd ci ay deru xar ak ay deru nag ba lex yi day marqué ay tëddanti xam nga yaram ma dafa nooy nag tey waay loolu la ko yàlla defal li ko nuyoo ñëpp nee nañ boo ko nuyoo loxo ya daa mel ni éponge kanam nga boo ko xoolee day briller ndax leer fu mu tëdd day marqué ci yaram wi parce que yaram wi dafa nooy imam Seydina Omar nee na ma ne ko tey ñu laa utal mat la lii ñoom Kisra di tëdd ñoom Xaysar mu ne ko tëdd mu ne ko bëgguma ko loolu nguur la lii nëbbu wala waaw lii nguur la lii nëbbu wala coy waay xam nga jikko ñu tedd yii mu doon wane ci àddina lii la àddina gisul woon sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah waaye màkk ku fa demoon ku dul yonent ba heure bii du màkk du mokk màkk musuñu nangu ku leen yilif na dëkk ba mel ki xeer ak montagne màkk xam nga duñ bay waaw màkk dëkku xeer la dëgg la dëkku montagne la loolu la xol yi meloon xol yëpp woo ba mu ñëwee la nooyal xol yëpp